لله الحمد لله الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم رضي الله عنه عن قطب المكتوم صاحب الختم والكتم مولاي عبد العباس التجاني رضي الله عنه عن ياقوتة الفريدة إبراهيم الأخصم برهام كمال برهام قطب الفريد كنزية الكنوز سر اليقين صاحب الفهم عبد الداري capacoli mahabaay jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass Baye Barama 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 Niass waakay alhamdulillah li tax ñu war a jërëjëfee Baye Niass li tax mooy taalibe Baye bu ne soo ko laajee rek am na lay layam mooy Baye moo ma xamal yàlla moo tax taalibe Baye bu ne rek su nuy jërëjëfee Baye rek am na lay ndax layam mooy Baye moo ko xamal yàlla te nit ki soo ko toppee bu la wanee yàlla noppal na la waaye boo ko toppee bu la wanee leneen dul yàlla lor na la te sonal na la te dëgg-dëgg Baye noppal na ba bañ joxanteeg moom loxo kenn ku ci nekk sa dund am na njëriñ ndax dund bu am njëriñ ci Baye la ndax njëriñal dund ma nga amee ci Baye li tax ma wax ko mooy nit dafa judd ñu daal di koy ëmb ci juróom-ñeenti weer mu daal di judd ñu daal di koy wutal tur te tur wañ ko wutal tur woowu ay mbokkam rek ñoo dajale daal di ko koy wutal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne liir bu judd bu ne ci fitra nga judd maanaam amul benn liir rek boo xam ne judd nga dudul ne rek ci fitra nga judd maanaam da nga set wicc ci bakkaar kon liir bi war a judd ñu wutal ko tur ak tur wuñ ko war a wutal liir boobu dox ba mu yàgg gis ne tur wiñ koy woowee du turam wi looloo waral mu wuti cheikh murabbi ci nit ki bu déggee mooy dañ laa wutal tur nga dem ba ci biir tur wi ñu la koy oowee te bu la neexee nga jàdd ci feneen wuti tur waaye nag nga toog ba mu yàgg xam ne tur wi may wuyoo du sama tur nga dem wuti tur tur woo xam ne moo sax dakk ñu la koy oowee fii ba boo demee yomal xiyam moom lañ lay oowee te tur woowu rek mooy dëgg nag alquran dafa ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'alakum sam'a wal absara wal afidata la'allakum tashkurun yàlla kat moo leen génne ci seen biiri nday yi te fekk yéen xamoo leen woon dara la ta'lamuna shay'an mu ne mu sàkkal leen gis ak dégg defal leen xol ngir ngeen sant ko ñu ëmb la juróom-ñeenti weer soo amee dégg-dégg
xam ne ëmb gu njëkk ga sa ndey ak sa baay ëmb la nga ñëw yàlla sàkkal la loolu war ngaa delluwaat ñu ëmbaat la buñ la ëmbaatee boo génnee ci juróom-ñeenti weer yi yow diine ngay taxawee yow diine ngay taxawee looloo waral nag nit ki demaat wuti sëriñ ndax sëriñ way juru maanaa la yaayu maanaa la da ngay ñëwaat mu ëmb la bu la ëmbee ëmb la juróom-ñeenti weer soo génnee dégg nga daal di taxawee maqaama diine yow diine ngay taxawee looloo tax fee mu ne ñu sàkkal la ñett lañ lay sàkkal foofu ñett yooyu ñu la sàkkal li islam la li iman la li ihsan la moom lañ la sàkkal kon nag ku gisut maanaa boobu sa juddug ñaareel parce que yonent bi nee na mawtu qabla mawtu dee leen balaa dee di ñëw kon ban njariñ lay am te nit ki fa nekk nga dee ba pare dekki deewaat yonent yàlla Iisaa nee na képp ku judduwut ñaari yoon rek doo jullit kon nit ki war nga juddu ñaari yoon kon juddu ñaari yoon gi nag sëriñu maanaam moo koy def mooy way juru maanaam diine islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwam ci àdduna du dara lu dul nit ñi dellu ci yàlla du dara lu dul mu jeexal nit ñi ci yàlla loolu rek mooy maanaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baay nag radiyallahu anhu daf lay jàngal yonent bi hizziyan wa manawiyan daf la koy jàngal ci zahir waaye daf la koy jàngal ci baatin ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baay wax na ne inna hadha al-hibb ghaybu ilahina wa qalbul wara wa zaatu fihi tajallati Baay mu ne sama soppe bi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ghaybu ilahina yonent bi mooy yàlla mi fàddu wa qalbul wara yonent bi mooy xolu mbindeef yëpp est-ce que loolu neex naa dégg wa qalbul wara Baay mu ne yonent bi mooy wa qalbul wara xolu mbindeef yëpp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa zaatu fihi tajallati ci zaatoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jëmmam ci la ñuy defee mbooleem tëjjal yi dégg nga kon su fekkee ne yàlla defut sa bët sa basiira ci sa bët yi mënoo gis maanaa Baay boobu bi muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ghaybu ilahina mu ne nag wa sallit alayhim na nga julli ci moom ki ma lay wax nag wa huwa batnun wa zahirun fa zahiruhu abdun wa lil batni sallati yonent bi ma lay wax nag sallallahu alayhi wa sallam mu ne kooku mooy baatinu ki ma lay wax tamit zahiram mooy abdu waaye fexeel te nga julli ci baatinam kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko jullee ci zahir ci baatin rek la ñuy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax li koy tegtale mooy yàlla dafa xam ne mbindeef yi mënuñoo julli ci yonent bi képp koo xam ne yaa ngi yem ci insaniya ci jëmm di ci dëbboo mënoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla xam loolu moo tax mu ne allahuma amul benn julli boo xam rek amul allahuma kon kan moo mën a julli ci yonent bi yàlla kese moo ko mën damay faral di wax ne ba àdduna ba tey amul benn mbindeef bu mës a julli ci yonent bi ku dul yàlla rek moo mës a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amut salaatu boo gis da ngay dégg allahuma wala sallallahu ala muhammadin yow yàlla julli rek ngay dégg waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu nga xam ne yàlla rek moo mën a julli ci moom am na waa joo xam ne nee na jàng leen seen salaatu yi muy Mawlana Cheikh Ibrahim mu ne ngeen jox ma ko ma jàngal leen salaatu ya ca pays ba ndax salaatu ba ca pays ba làmmiñu pays bi rek moo ko mën a jàng te làmmiñu pays boobu nag kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim moo tax xaalam yi ca mulku ak ya ca malakut xaalam boo ca dem rek boo janoog Sidi Barham moo tax waaje mu ne ko gan goo xamul turam boo ko laajee tur wu ko neex na lay wax. xamul turam boo koy laaj tur wu ko neex lay posé. turam waa moo gardé seen réew Sidi Barhamaay bu ñu xiidu ñas wax ñu sama kan Xaliilu Rahmaan yàgg nga wàcc di rappel Sidi Barhamaay. dégg nga kon nag Baye Niass moomu nga xam ne waa ji wax na ko ne ko. gan goo xamul turam boo ko laajee tur woo ko neex la lay wax turam waa ngu garder seen réew Sidi Barham dëgg da ngay xam ne kon bu ne jàng leen salaat bi moo ko mën a jàng ndax bis bu ne muy bayit bu ñëpp miin yonent bi wax ne kuntu nabiyan aaliman bi nubuwati wa aadama bayna al maa'i wa tiini Cheikh Tidiane wax ne kuntu waliyan aaliman bi wilayati wa aadama bayna al maa'i wa tiini
bàyyi wax ne bi kër xat kuntu xabla taarufin taxarraka min zasir ma kaana sakina. kon yonent boobu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne xaybu rek lañ koy xamee te kenn du ko xamee fii parce que bàyyi wax nañu ne mooy xaybu ilahina. yonent boobu nag moo fi feeñ bi mu fi feeñee def ay jàngale yoo xam ne du def lu dul delloo la ci pays yàlla ba. dama koy faral di wax ne amut islam loo ci gis rek lu dul ne rek dafay delloo ci yàlla yaay xam wala xamoo. ñu bëri foog nañ ne seede ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulillah dañ wax ne rek boo ko waxee dugg nga ci islam waaye ban islam nga dugg est-ce que islam bi nga dugg hissiyan la wala maanawiyan. ñu wax ne wa man qaala laa ilaha illallah daxala janna képp ku ne laa ilaha illallah ku ko wax rek dugg nga aljana. kon nag su fekkoon loolu rek la kon ñëpp dugg nañ aljana waaye ban laa ilaha illallah mooy dugal nit ci aljana mooy laa ilaha illallah giñ la wax ne la faxlam annahu laa ilaha illallah. mooy laa ilaha illallah gi nga xam ne moom la yonent bi wax ne man ak yonent yi jiitu laa ilaha illallah moo gën suñu wax yooyu. waaye est-ce que mooy laa ilaha illallah bi nga xam ne bu nit tiitee rek ne laa ilaha illallah est-ce que boobu la rek déedéet. waaye képp ku ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah su dee dëgg la rek di nga fa naaw su dee dëgg la rek di nga ba xaaw maanaam bu dee dëgg la dootoo fi gisati ku dul yàlla. dégg nga soo ko seedee ne dëgg la ndax wa ma shahidna illa bima alimna booy seede da ngay seede loo xam te képp ku seede ne ashhadu an laa ilaha illallah su dëggoo rek nekkatoo fi yàllaa fi nekk. soo nee wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nekkatoo fi rek yonent bi moo fi nekk bu fekkee wér na. nga dem ci ponk bi nga xam ne mooy ponk bi gën a diis ci islam ñu wax ne képp ku taxawal julli taxawal nga islam waaye képp ku ko màbb nga islam. kon nga xam ne wax ju rëy gi noonu islam képp ku taxawal julli taxawal nga islam képp ku màbb julli màbb nga islam. may wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngal ne boo leen foree ci mbedd mi këyit sax guñ bindi bismillahi rahmaani rahim jël leen ko ngeen ormal ko képp ku ko ormal rek sa kër a ngi aljana bismillahi rahmaani rahim. ñu wax ne géeju kaw saraya boo fa demee mboolem bënn yi ñeent la benn bu ci ne ñu ngi ko def ci bismillahi rahmaani rahim. kon ñeenti géeju kaw sara yooyu nga xam ne ñu ngi ko def ci bismillahi rahmaani rahim te mooy naanukaayu kaw sara yooyu kon est-ce que kii gis bismillahi rahmaani rahim ba yonent bi ne boo ko rombee nga for ko kan moo mën a for bismillahi rahmaani rahim ñun for nañ ko. ndax daje nañoo waa ji ñuy wan bismillahi rahmaani rahim ndax ñun bismillahi rahmaani rahim bi xam day dund day dox te mooy aalam bi te aalam bi yëpp ci moom la nekk ñun bismillahi rahmaani rahim boobu lañ xam. Moussa ba mu yoree yatam ba yàlla ne ko sa yat wi loo koy doyee mu ne dama ciy sukkandiku ak di ci dàqee mbooleen njaay àll yeeg ak lépp lu ma bëgg a lor. Moussa foofu dafa fàtte woon bismillahi rahmaani rahim yàlla ne ko sànnil yat wi bi mu sànnee yat wi nekk jaan yàlla ne ko téyel yat wi mu ragal mu ne ko bu ragal jàppal yat wa nga téye woon moo nekk nii kon mooy jëf jëga jëfoon te di ko jëf te tegoo ko ci bismillahi rahmaani rahim loolu mooy jaan. moo tax ñu ne lekk boo lekk te waxoo bismillahi rahmaani rahim ñu ne seytaane dugg ci jëf joo jëf te waxoo ne bismillahi rahmaani rahim ñu ne jëf jooju seytaane la du yéwén ndax lu tax mooy jëf ji bismillahi rahmaani rahim moo la ko may ndax moo tax yàlla def tëjjali bi yàlla defee tëjjali feeñ ci bismillahi rahmaani rahim rek la tàllaloo moo tax mu ne ko sànni ko ndax jëf ja wérut bi mu ko jëlaatee dëgg-dëgg dafa taxawal yat wi kon jàngal na ko ne ko bismillahi rahmaani rahim li muy foor yëpp ñu ngi ko def ci alif bi taxaw nii te kenn du ko tudd alif bi taxaw ci bismillahi rahmaani rahim kenn du ko tudd waaye alif boobu dëgg-dëgg mooy martaba bi nga xam ne mooy martabatul uluhiyya bi nga xam ne dëgg-dëgg moo tàllal mbir mi moo tax martaba ba ca kaw def tarkib wàcc wala mu def tanazulaat def ñetti mazhar ndax benn rek a wàcc te benn
benn bi wàcc boobu ñëpp fa lañ jeex te mooy wahidatul wujud maqaama wahdaaniya boobu muy wahidatul wujud ñun ñëpp fa lañ jeex kon wahidiya bi rek moo wàcc bi mu wàccee def mazhar def tajali nga gis ci rahmaanu rahimi allahu rahmaanu ak rahim moo tax na kenn du ko tudd léegi nag nit ki bu taxawee di julli ne allahu akbar kabbar def hamdu te gisut ne moom mooy bismi boobu taxaw bismi bi moom gisut maanaa bi bu daal di rukon gis ne gisut allahu bi moom gisut maanaa bi su daal di sujjootee gisut rahmaanu moom gisut maanaa bi su fekkee ne toog na ci taay ki gisut rahmaanu moom gisut maanaa bi mooy rahimi kon gisut maanaa bi bu toogee di taaye te gisut rahimi moom gisut maanaa bi kon nga gis ne képp ku julli te julli gi tënkuut ci loolu est-ce que sa julli gi dana wér julli koo xam ne parce que dañ ne julli mooy dellu ci yàlla te yow sa julli gi taxaw bi sëgg bi toog bi rukon bi benn bu ci ne xamoo nu mu delloo ci yàlla benn bu ci ne munoo wax ne lii lan la delloo ci yàlla te ñeenti yi benn bu ci ne martaba la ci yàlla benn bu ci ne delluwaay la ci yàlla léegi nag boo nee bismillahi rahmaani rahim lan mooy doxam mooy alhamdulillahi rabbil alamin kon nit ki taxaw ne bismi daal di rukon daal ne allahu daal di sujjóot daal di rahmaanu daal di toog ne rahimi kooku bu ne asalaamaaleykum alhamdulillahi rabbil alamin rek la war a wax su ko waxut du dëgg ndax nag ki ne alhamdulillahi rabbil alamin sant googu su wéree kooku du taxaw mukk di def lu bon du sëgg mukk di def lu bon du sujjóot mukk di def lu bon du toog mukk di def lu bon ndax lu tax alhamdulillahi rabbil alamin lay dundee ndax wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi mooy lan mooy nga sant yàlla ci xéewal gi nga xam ne yàlla xéewalee na la nga santee ko moom yàlla ma ne sant yàlla xéewal la gu la yàlla jox yow nga sant ko te nag nit ki ci dundam bu fekkee ne dund bi wér na am na importance saa yu doxee rek lii lay doxee ci alhamdulillahi rabbil alamin parce que loolooy firi ne lam waxoon ca kaw ca julli ga wér na waaye nag su fekkee ne lam waxoon ca julli ga wér rek su jógee rek dana waroog moom ci taxaw waroog boppam ci sujjóot waroog boppam ci rukon waroog boppam ci toog moo tax dëgg-dëgg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lii lañu indil pour nit ki yéwénal dundam nit ki yéwénal dundam te nit ki sa dund du yéwén mukk lu dul ne xam nga yàlla xam yàlla mooy tawfiq ndax wa ma tawfiq ila billahi tawfiq ci yàlla rek la nekk te nit ki munoo am tawfiq ne maa ngi fi te delluwoo ci yàlla soo bëggee am tawfiq ci yàlla nga koy amee moo tax dëgg-dëgg bàyyi mu ñu jàngal loolu jàngal nañu dellu leen kon ci yàlla dellu leen seen bopp te nag martaba yi yëpp ñu lay wax kenn du ko jàngale ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi moo jàngale loolu kon nag dañuy santaat yàlla beneen yoon gërëmaat yàlla beneen yoon ndax ci gàmmu lañ jóge te balaa gàmmu ñu ngi jóge ci katmiya balaa katmiya ñu ngi jóge ci muharram weer yu baax yooyu di tegalante ñu di ko am ba nii ñu jógee ci gàmmu taxaw fii waaye ñun taalibe baay yëpp ñun toog ñun xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du tàggeeku du teggeeku ci suñu bët yi laxza ñun fuñ toog ñu ngi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du tàggoog jëmmi yàlla mukk bi sifaati zaati haqqan rutbatan laysa lisaani wa huwa muxtaarul baraaya qabla takwinil kiyaani barazat xadatu taaha qabla takwinil makaani lahu amrun tawilun qabla taqdir zamani innani qabla al baraaya hubbuhu soxla jinaani wa huwa aqli wa sharabi wa huwa diini wa jinaani Mawlana Cheikh Ibrahima moo wax loolu moom bi nga xam ne fekk ne yonent bi ci maqaama yooyu seede ko dëggal ko dellu si ñëw ne ba muy nekk sax ci maqaama yooyu man ci laa bëggoon man bàyyi ci laa bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa jeexoon ci yonent bi ci la yonent bi nekkoon suma lépp kon nag ñu ngi santaat yàlla beneen yoon di wax ne gërëm naa te kontaan naa suñu xol dafa fees
woote ñu wuyu si la dafa neex te vraiment woote mbokk yëpp toog ñëpp toog te kenn toogu fi lu dul sa coobare bopp te li la fi toogloo du man yàlla kese la du man Cheikh Ibrahima Niass moo tax ngeen toog fii bëgg Baay moo tax yéen ñëpp ngeen toog fii bëgg laa ilaaha illallaah moo tax ngeen toog fii maa ngi gërëm mbokki muqaddam yëpp comme Baye Dieng lim na ñëpp mais yéen ñëpp rek yéen ñëpp mbokki muqaddam yëpp maa ngi leen di gërëm ñëpp gërëm naa leen su may xarit ak su may wóllëre kese ñoo fi ne ay nit ñu baax ni ko Baye Seydou waxee ne lu ma xewle nga gis leen ñoom it luñ xewle ñu gis dinañ ma gis dégg nga cheikh yi fi nekk yëpp daal du ma lim mais gërëm naa ñëpp kontaan naa ci ñëpp vraiment su ma xol dafa sedd trop maa ngi wax sëriñ bi léegi su ma xol dafa sedd kon sëriñ bi du ma def rek lu dul ñaanal leen yàlla dama leen di ñaanal yàlla li ngeen bëgg liggéeyal ko bàyyi yàlla defal leen ko di gërëm waa maqaama Ibrahima xaasatan ndax jotaay bu mel ni ñoom ñoo ko initié ñoo ko teg nañ tuddee ko dox mbokk nag lu yaatu la ndax ñun taalibe Baay suñ jotaay ñetti mbokk ñun la ñam ñetti mbokk kese la ñam suñ mbokk bu njëkk bi mooy ñiñ bokkal diine islam suñ beneen mbokk bi mooy ñiñ bokkal tarixa tijaan suñ beneen mbokk mi mooy ñiñ bokkal faydatu Mawlana Cheikh Ibrahima du ma lim leneen parce que ñun mbokk yi rek lañ am ñett yii rek ñooy suñuy mbokk moo tax taalibe Baay fu ñu daje rek mu sakkan kon bu nee dox mbokk nga gis li fi daje yëpp boo koy seet lépp a ngi ci loolu kon rafetlu nañ kontaan nañ initiative bi rafet na neex nañu yal na yàlla barkeel di gërëm suñu dëkkandoo bee ak dëkkandoo yi fi nekk yëpp muy Cheikh Mbaye Mbale ak mboolem dëkkandoo yi xam naa ne duñu wax ne tànqal nañ leen déedéet kenn du ko wax ndax laa ilaaha illallaah moom ku muy tànqal ku ne moom sa kër safara la yéefar piir nga képp ku laa ilaaha illallaah di sonal nga ne ñu may sonal yow yéefar nga ndax laa ilaaha illallaah amul bu tiijaan amul bu murit amul bu xaadir amul bu laay amul bu dara laa ilaaha illallaah benn kese la dégg nga amul changé amul dara kon ku muy tànqal rek di la sonal rek yow yéefar nga te xam nañ ne yéefar amul ci koñ bi kon nag loolu lu ñuy sante yàlla la ñu ngi leen di wax ne xéewal la rek bu leen gaa yi sax may xéewal bu rëy la buñ mayee fii ndax liñ fi tudd ci laa ilaaha illallaah xéewal bu rëy la kon koñ bi gërëm nañu ñëpp vraiment jël nañ sax seen alal def ci ñoom waa koñ bi ngir ne dañuy barkeelu ci bis bi waruñu ko woon defee fii fee lañ ko waroon defee mais bi ñu bettee sax ñu ñëw di ko defee koo dem rek bu ne ñun gërëm nañ ndax lii moom kenn du ko bañ ci gox mënoon nañ dem ñaan ay autorisation wala ñuy dem di nangam waaye mbaaxu koñ bi moo tax ñu defee ko fi te ñaanuñu dara di gërëm zakir yi ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp tuddkatu yàlla yëpp ak tuddkatu yàlla yu jigéen yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu duñu lim kenn yéen ñëpp xam ngeen ne fonk naa leen maa ngi ñaan yal na yàlla wéral seen baat ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm waa maqaama Ibrahima Pikine fii ñoom it jàpp nañ ci jël seen i ñetti dërëm ak seen i juróom def ko ci pour lii rek mën a rafet pour mën a am pour mën a taaw suñ paree balaa ñuy tëj ñu def ay ñaan su ko defee def ko ci koñ bi waaye def ko ci ñi wàññeeku dëkk ci koñ bi mboolem ku fi am néew bu wàññeeku rek ci ñaan googu dina ci dugal yàlla xare la àjjana te am nañ ci yaakaar bu rëy ci ne yàlla dina la xare àjjana di ñaan tamit koñ bi yàlla def fi jàmm di ñaanaale tamit ku dem yàlla nga yóbbu jàmm te boo demee sa kër yàlla nga fa fekk ci jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li may tëjee nag mooy tëjukaay bi ñu ngi gërëmaat bu baax suñu sëriñ Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré ñu ngi koy gërëm bu baax ñu ngi koy sant bu baax ndax du ma wax ne moom lañ waroon a njëkkee ndax buñ ko njëkkee duñu wax keneen buñ ko njëkkee woon duñu wax keneen kon moom la ñuy mujjeel ndax koo xam ne bu séddoo ñëpp ñàkk moom ngay mujjeel ni ko Cheikh Idrissa waxee ne sëriñam moom du ko jëndee kenn wax na dëgg boo ñàkkee fayda rek gaa yi dox ci sa sëriñ boo ñàkkee fayda gaa yi dox ci sa sëriñ di la jox ay lettres yoo xam ne du la yóbbu fenn ku la bàyyi loo sëriñ du la jox lu ko ëpp du la jox sax lu ko ëpp da lay yóbbu ci ay tappale faydu bi léegi ay pigeon voyageur ñoo fi bëri léegi ay pigeon voyageur fee moo gën a dox fii moo gën a dox te fi gën a dox yëpp mooy li Cheikh bi wax léegi rek
mooy ay jesner ak ay 4x4 foofu gën a dox sëriñ bi nga xam ne jesner na 4x4 la daa may dégg bës bi bëri na gars yi foofu rek la ñuy dawa ne kooku la dégg nga koy dégg jox ko bi nga fëy jox ko bi nga fëy doo tudd man Abdoulaye laa tudd. Ni'ma Cheikhu Imamuna Abdullahi Ndiaye wa man bihi naala fawzan bila kaddin wala malak wa nahnu ma'a al-muzammirina khilaafu fal-mumarridu la yanfuzu ila dalala cheikhun iza rabba yakunu ka ahmadi wa iza takallama kana mislu asma'i kon nag wa man lam yataghalghal fi murafaqatika fa mahul asrari alayhim masha Allah jazakumullah khair gis nga murabbiyan khabiran nasihan kamila irfani imaman salihan maliku nafsaka mu ngi nii jërëjëf. gis nga cheikh murabbi dafa jafe léegi kii moo baax gis nga man du ma seedeel nit lu ma xamul ci moom kii sama xarit la ñu ñoo bokk cheikh murabbi moo ma ne nañu dem ci sama benn sang dafay dimbale leen ma yoruma xaalis. def benn takkusaan ci xadratul jumaa dimbale leen ma ma ne ko nañu ànd mais bi mu ñëwee te xam nga nit te kallam tooram waxal rek ñu xam la gis nga bi nga waxee dama xam ne waa ji sama waa ji doon wax mi ngi nii murabbiyan xabiran nasihan kamila irfan imaman salihan maliku nafsaka fala tudabbi na ngeen góorgóorlu si Cheikh Abdoulaye Ndiaye jazakumullahu xayr man dama la sopp tey jàpp naa la comme soppe incha allah jazakumullahu xayr indi leen adiya baay bi jox sëriñ bi. indi leen adiya baay bi damay simeeku de indi leen ko de. indi leen adiya baay bi. indi leen adiya baay bi ñoo leen jox sëriñ bi. waaw dafa tagg sëriñ bi. ma ne bu leen dugg foofu damay tàng te jotaay bi dañ ko bëgg a dagg. ma ne bu leen dugg foofu damay bañ a tàng boobu ba léegi gisoo leen ma damay arrêté samay bopp ndax indi leen adiya baay. damay bañ a màpp damay bañ a màpp ma ne waaw kay déedéet da nga am maa bu yàgg. déedéet fi ngeen dugg moom du baax da ngeen maa bëgg a yëngal te daanaka dafa guddi fii nii gars yi ñii moom ñii ay kàccoor dëggantaan lañ ngeen baal ma mais daal yéen a ngi def yëfi kàccoor dégg nga da ngeen maa bëgg a yëngal te vraiment boo leen duggee foofu tey jotaay bi gars yi danañ bëgg a ñibbi te du kii te xam nga bu ñu duggee foofu du yomb de day metti torop kon nag ñu ngi kontaan bu baax vraiment sëriñ bi macha allah def nga lu rëy kontaan nañ bu baax way wi bindal ma ko indil ma ko incha allah bindal ma ko indil ma ko ndax nag tawfeex la léegi rek sëriñ bi daf ma jox téléphone arabe yi bu bàyyi woote na léegi téléphone ne gërëm na suñu jotaay bi te moom rek la dégganteel ne ko gërëm naa jotaay bi arabe yi bu bàyyi léegi rek woote na fii moo tax jotaay bu yàlla gërëm la jotaay bi lu fi nit ñaan yàlla dina ko nangu ndax jotaay bu barke la ma dellu ci rek li ma doon wax muy suma sëriñ nga xam ne bu seddoo kenn du seddu am ful la ci sa bopp am ful la ci sa taalibe te taalibe amul lu dul sëriñam sëriñ bi la jëriñ defar la yar la def ci yow xam-xam ubbil la pays yàlla bi ñaanal la lu ne mu defal la ko ba bis nga ubbeeku gis ne moom amul kër nga dem wëri beneen sëriñ bu am kër dem wëri beneen ndax rus nga yow ak say cadre yi nga àndal naan kee waa jee ngeen di gis di dox fee borom kee di dugg ci kalaandoo bi mooy suma sëriñ yow rus nga loolu ana yàlla bu boobaa ñun de daluñu ñun am nañu suñu sëriñ ci balaa dara dul dara ba tey mu mel ni mu mel yàlla def ko loolu sant yàlla la mooy xàmmee nañ ko ca ësal xàmmee nañ ko ci ëbët te loolu rek moo am solo moo tax duñ dem ba tey teraanga am wala ñu dem ba nit ñi xam la nga ne da ngay xeeb sa sëriñ moo tax cheikh bi lu mu wax lu am solo la te yéen taalibe yi
maa ngi joxe benn information boo xam ne dama bëgg taalibe yëpp ñu bàyyi ko xel mooy bi ngay ñëw ci sa Cheikh Murabbi di ko wax ne ko damaa bëgg a xam yàlla te xam yàlla boobu lan la war a jariñ mooy sa dund yéwén Cheikh Murabbi bi ngay jël ay tempsam ay heure am mu tarbiya la toog ngay dem di séeru mu jël ay heure am di la ko jox di la séeru di la séeru di la séeru ba bis amoo looy def lu dul ba nga yëgee ne yow mii am na lu ne ci yow nga commencé naan pays bi moom Baye Niass rek la. démocratisation ah. démocratisation yàlla rek. te voilà li sëriñ bi wax nee na wax dëgg yàlla noonu lañ koy layee ne yàlla rek moo fi ne sëriñ yi ay embouteillage la ñuy créé quoi. day gis ay taal yëpp nee nañ mu xaddam yi nii ay embouteillage la ñuy def ñooy indi embouteillage ci pays yàlla bi mais amoo dégg-dégg ma koy wax tey ay mbokk taalibe ma ne te loolu mooy information bi ma bëgg a jàng information bi lan la mooy dama leen wax tey ne leen bépp taalibe bu ànd ak sa sëriñ te jëriñu woo ci yow la du sëriñ bi de yow bépp taalibe bu ànd ak sëriñam jëriñu wut sax ñàkk fayda la yow la ki yatt xërëm di fa dogaanu yàlla ba lu mu dogal mu am bant ki jël bant di fa sotti sàngara di fa sotti deret di fa sotti soow mbokki bàyyi duur yi séeréer yi ba buñ nee barke Papes te Papes mooy seen bant boobu Papes mooy seen bant boobu buñ nee barke Papes ci seen bant boobu rek kun fa yakun wala mbokk bàyyi door nga dem fekk benn mbokk bàyyi foo de boo xam ne mu nga yor ay jalang fële dara ko ci ginnaaw di tuur rek di rendi te lu mu ca wax am waa ki topp nit ki nga xam ne mooy insaanul kaamil yàlla bind ko ci melo bi gën a rafet tagg nit wa tiini wa zaytuuni wa tuuri sinina wa haza al baladi al amin laqad xalaq insaana fi ahsani taqwiim nit moo gën a kawe ci lu yàlla bind nga topp nit kooku te jëriñoo da ngaa ñàkk fayda seetal sa bopp waaye nag séeréer ba moom ñàkk fayda moo tax jëriñu na kon ku jëriñu ci yow la mais du sëriñ bi nga jël taalibe mu ne la sëriñ bi damaa am soxla nga ne ko demal nga liggéey junni yaa latifu def ko une semaine mu liggéey ko te daal ah sëriñ bi joxuma lu baax sëriñ yi li ñu yor duñ ko joxe léegi yow wax nga yaa latifu doxut waroon nga xam ne yow yaa doxut parce que yaa latif moom mu ngi dox yow yaa doxut yaa latif fa mu nekk ba tey ma nga fa yow yaa doxut yow montre bu paan du joxe heure montre bu paan du joxe heure téléphone bu paan def ci piis du am réseau yow yaa amul réseau téléphone bu paan nga mais joxoon nañ la piis barxamaa di jëmee or lool sax ca mulku lax laa montre bu daw yaa ko may seen Sidi Barxam kon yéen taalibe yi laa wax ak ñun taalibe yi nañ defaraat suñ toogaay képp ku jëriñu ci yow la boo amul wërsëg ci yow la boo jëriñu ci yàlla ci yow la na ko nit ñi bàyyi xel lii mooy information bi may joxe mooy képp ku ànd ak sa sëriñ te jëriñu woo man jàpp naa ne ku ñàkk fayda nga man de man mu neex suma sëriñ mu naqari ko dinaa jëriñu ci moom billahi lazi la ilaha illa huwa mu neex ko mu naqari ko dinaa jëriñu ci moom ndax li may jëriñ ci moom jógewut ci moom ci man lay jóge mbir yi ni nga ko gisee rek la jërëjëf mbir yi ni nga ko gisee rek la yàllaa ngi nii walillahi masriqi wal maghribi fa aynama tawallu fa sama wajhu lahi yàllaa ngi sa penku mu ngi sa xarfu laaj ko gars yi nee leen ana yàlla kon mbir yi ni nga ko gisee rek la am na ñoo xam ne ñoom gis nañ ko mais am nañu gisul kon mbir yi ni nga ko gisee la kon gisin bi yow la mais du mbir mi gisin bi yow la mais du mbir mi na mu doonoon rek la doone bis bu ne ma dégg suma sëriñ mu wax ne nit fekk na bàmmeel ñu defar ko ba mu rafet mu foog ne bàmmeel ba wàllu woo fa tëdd ndekete xaj moo fa tëdd mu rafet njort ci defar gañ ko defar mu jàpp ne kon wàllu yàlla fa tëdd mu ne fa di fuuglu yàlla ne fa di jaamu yàlla nekk fa di nangam ba yàlla may ko fattu ba mu amee fattu jot maqaama bu kawe yàlla kashfu ko bi mu ko kashfoo wan ko ne ko xaja fi tëdd
yàlla mu ne maa ngi ci njortal jaam bi kon nañ rafet njort nit ki sooy topp dara te rafetoo njort bàyyil kon nañu rafet njort maa ngi koy waxaat nañu rafetaat njort ci ànd yi te nit ki ni ngay ànd ak sa sëriñ rafetal ci njort waaye ànd ak sëriñ teg ko sa bët bu bàyyi foo de soo dee dara bu rafet nga ne ko lu tax xoola sëriñ si ñoom ñooy sol ay dara rek bàyyi taalibe yi sëriñ si ci yomb rek lañ nekk xoola sëriñ yi te taalibe yi ci sëriñ yi yomb rek te billahi lazi sëriñ moo metti dund waay sëriñ moo metti dund waay bu démb doon tey bëri naa gars yu bëri dinañ changé de dinañ xool leneen de bu démb doon tey ay gars yu bëri dinañ changé leneen léegi ne ko est-ce que doo ñu xoolal leneen ñu nekk benn waay nii rek parce que nekk benn waay rek benn waay rek kon ñu ngi gërëm suñu sëriñ bu baax di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér di wax ne rek nañ def dog nañ def fatiha ak fukki xulwa ak benn ak fukki salaatul fatiha ak ñaar ñu addiyel ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam naa ne nag suñu mbokk mee Baye Mbaye Thioub yéen ñëpp na ngeen ko ñaanal yàlla kii ndamal faydu la ndax Baye waxoon na ne karama mooy alquran te fu mu jànge alquran ñëpp kontaan kon nañ koy ñaanal dañ waroon buy jàng alquran xaalis bi di jóg waaye nag xaalis moo amut ndax Baye mu ne suma taalibe yi boo leen gisee ñu solu ba mel ne buur waaye te ñoom ñëpp ay faqir lañ waaye nag ñu am ci yàlla lañ nag kon nag sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla programme moom Ibrahima moom it tey Baye Fodé mooy conférence te dana fa wax lu rëy nag Baye Fodé xam nga moom du wax lu tuuti ma wax leen ko kuy voilà moom xamul sax lu tuuti dafa rëy gis nga ko kon yàlla akbar wala kabiran kon boo leen demee yàlla bi ñuy wax kabir di ngeen ko fekk foofu wala akbar dégg nga kon di kontaan di gërëm sama ñoom yaay ñu ngi fi ak samay tanta samay soxna mbokki taalib yëpp ak waa koñ bi di wax ne ñu def fatiha ak fukki xulwa ak benn fukki salaatul fatiha ak ñaari ñu ñaanale ko mboolem ku nekk ci koñ bi ak mboolem ku toog ci jotaay bi am ku wàññeeku rek ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla xaree ko àjjana yàlla jéggal ko te yërëm ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah اللهم انت الاول فليس قبلك شيء وانت الاخر فليس بعدك شيء وانت الظاهر فليس فوقك شيء وانت الباطن فليس دونك شيء كن لنا يا اولا يا اخرا يا ظاهرا يا باطنا وليا ونصيرا انت مولانا فنعم المولى ونعم النصير اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم وما سبق الناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين